daane maa ngi fas yéenee fiddaal sama bopp kat nga xam naa ne faatu day ñëw nga jàpp def junni salaatu yooyu saa boo ko defee maam fiddaal ko sa sawa xam nga ma kan waaye yow moom fiddaal ko sa bopp boo amee sa mbokk mu nelaw it mën nga ko koy defal wër kursi mat junni yoon fukki yoon muy junni nga xam ne yow sallallahu alayhi wa sallam dafa defee dafa gàtt man gën gaa niiw bis bu set gën gaa niiw danaa ko def juróom fukki junni yoon 50 000 fois 50 000 yaa ngi dégg 50 000 danaa ko ci def te wallaahi naa dafa gaaw ci man ba macha allah ngir lan maam bëgg gi mooy nekk li jiitu waaw tàmm gi bokk na li ci nekk ngir lépp rek ngir lan darajaat yi ne ci sallallahu ala muhammad moo nekk li gën ci àdduna waaw sëñ Tuubaa mi nga ñaan ci Nuuru Daarayni maanaam xolob ki nga xam ne day jullee ci xasida yi na suñ borom leeral xolam waaye sëñ Tuubaa da koo jaar ci xasida googa waaye julli ci yéen sansalam yëpp la xëy na nag lu sëñ Tuubaa ñaan nag day yëpp doole foofu waaye julli ci yéen sans saa boo ko defee day mujj leeral sa xol yow wala xaasim kuy julli ci yéen sansalam surtout sallallahu alayhi wa sallam